leen min ay si amarakum fi nga xam ne digle na ku fa jaar laawu yàlla dina laa borom bi yu ibbu dina fay at-tawaabiina way tuub ñu ca bàkkaar wa yu ibbu dina fay al-mutatahhariina way seexlu ñu salte yëngat yi dañuy wax ne jigéen booy seet moom mu jox la gannaaw ngeen tëdd bu doom ji juddoo fa ndongo nekkoon jëbaa fay nekk fa jëba waroon a nekk la ndongoy nekk loolu la yëngat yi saxal loolu la yàlla weddi yàlla nee na jabar ji daal dem jabar la ngay joteeg moom noo la neex joteel ak moom bu la neexee ngeen taxaw bu la neexee ngeen toog bu la neexee ngeen tëddee wet bu la neexee defaanu bu la neexee nga jaare ko gannaaw li ñuy bañ daal jiw wi daal na dugg ci tooba gi waaw foo ko mën a jaar daal fexeel ba jiw wi tàbbi ci tooba gi ndax jigéen béyukaayu nit la béyukaay la boo xam ne day meññi nit góoree béykat bi gannaaw bu yàlla yonent bi góor gi moo di jiw wi awraw jigéen bi mooy tooba gi boo boobee jiwu nag sànni ki ci fudul tooba bu saxulee yow la foo mën a jaar nag fexeel ba tooba gi daal jiw bi tabbi ci tooba gi fa ato anesitum rek nisaakum seen jabar yi xarsun comme tella lakum ñeen leen seen bayukaay la faatoo dikkal leen arsakum seen bayukaay anesitum na mu leen neexe min xiyaamin wa quhuudin wa iltijaain wa iqbaalin wa dibaarin noonu la borom saa bi wax dem jaareel fu la neex min xiyaamin ngeen taxaw wa quhuudin ak ngeen toog wa iltijaain ak ngeen jaaxaan iqbaal ni ngeen jublu bi dibaari nag joxante ginnaaw nee na nasala aaya bi wàcc na raddan ngir wet li xawlil yahudi ci waxi jógee ji ne man ataa ku tëddoona imraatoo jabaram fi xubbaliha min jiati dubariha sa fàkkara dem ci awran waaye yaa ngi ko jaare ci gannaaw jaa day dikk alwalu doom alwalu dikku ñu wulbiti loolu aw xanga di mu dara dafa lu tëdd nag fa qaddimoo na ngeen jiital li anfusikum du tudde yàlla a ñaanal seen bopp allahumma jannibna shaytaana wa janniba shaytaana maa razaqtana balaa ngaa tudd ak moom loolu ngay wax nee nañu ku wax loolu yàlla dina wattu boos ba mujj doog jàmm seytaane du ko mën dara wa kasaba lahu bi adadi anfaasihi dañ li bindal li muy di xale bi nokki wa anfaasi awlaadihi ndem jur na doom it ak limab la doom ya nokki dañ la ko bindal asanaatun ay yiw illa yawmal xiyaamati koo xam duñu roo ku xamul de seetal bi sew rek kaar ak li ci nekk jàngul nooy def ba xam ko jigéen li tax ñu bëgg boo tëdd jigéen wax bismillahi boo ci waxee bismillahi mu amee noonu doole bari dooleem googu dara waral ko lu dul da nga tudd yàlla ci place boo xam ne dañ ko fa war a sàggane circonstance la yoo xam ne fàtte woon sax ko yàlla léeg-léeg mu dal fa indi boo defee saga su pax na nga fàttali ko yàlla ba tudd ko dóora commencé tër moo tax tur gi foor ndax tëjaliyatul ilahiya moo ci nekk am na joo xam ne seen ak wilaaya pire mu ngi nekk ci sëy xam nga nabi ne na ubbi ba ilayya salaasatu min dunyakum waxul xadaba liñ ma gën a soppaloo ci seen àddina bi ñu tiir yàpp li koy ak jigéen dañ ma ko soppaloo ndax boo gisee kilifa yu bari ñenn ñi di am ay ñetti jabar ak ñeent yonent yàlla Muhammad joxoon nañ ko dooley ñeenti naka la mu ngi nii de gisal rek arbaatu alaafi rijal dooley ñeenti junney góor la amoon ci sëy Mustafa Suleymaan noonu
amoon na téeméeri jabar julli na géene bëgg naa balaa fajar sama jabar yépp ku ci nekk mu tëdd ak yow sangu julli ñaar rakk dem ci kes tëdd ak moom sangu julli ñaar rakk balaa fajar a xaar ku ci ne ëmbal ma doom ju góor doom yooyu ànd ak man xeex ak si yëfër yi waaye ba mu àggale waxu bu neexee yàlla tëdd naa ñoom yépp na mu ko waxe woon mais kenn biiru ci kenn naa ci biir te lafañ la jur wax nga jotu la wax bu neexee yàlla moom moo ko yàlla du ñu yem nag nit yàlla yi du ñu yem ak ñu dul ñoom ci mbiri sëy ndax daf di barab boo xam ne bërëb bu monte kay daraja la ndax dem ba xam ne sa ndigg tàng na sa àndandoo bi taxaw tem nga am foo ko war a jëfandikoo dafa sagasoo naan bismillahi dafa sori fikri fi ma ali xaflatin la gis nga téere yaa ngi wax ne nodd ci jàkk li muy foor nodd ci marché ko ëpp tiyaaba nodd ci marché moo ëpp tiyaaba nodd ci jàkk ndax place la boo xam ne li ñu war a yittewoo du nodd xale bii ñuy nettali naan baayam nit yàlla la woon jut yéex a am doom di ñaan rek te bàyyi ñaan ngi ba yàlla feeñu ko te naka mu ko neexe ne ko dinaa la may doom góor lay doon ku rafet lay doon ku rëy xel lay doon ku mën a jàng lay doon ku bari wërsëg lay doon waaye maa ngi lay xamal ne bés boo jëlee jabar ba jabar gi sëy si keroog lay dee góor gi yëpp xamam doom tax mu nangu condition yi jabar gi ëmb wasin xale bi rafet lool nit ñi di ko seetaan màgg gi gaaw lool mu dugg am ñaari at rek jeexal école yëpp def commerce ñaari at nekk milliardaire liggéeyatul jàngatul di soññi baay bi ci sëy baay bi bañ xam na ne bés bu diggal xëy rek dee di ko soñ ñëpp ba nijaay yi ñëw fekk si ko ne ko kii sa doom la jàngatul moroomam yi moo ci raw liggéeyatul moo fi ëpp wërsëg danga koy mën a may sa jigéen yow di bàjjenam ñi mu jur jabaram lañu soo ko deful man mii di nijaayam samay doom jabaram lañu ma may ka mu daal di résister mu daal di d'accord ak moom ñu maye arab nag booy takk rek muy sëy si keroog bi xale bi war a sëy si waa kër gaa ngi préparé ay darab ay rideau góor gi di xotti moom it perkaal ngir càngaay ñuy toppatoo lij ko la ñu céet muy toppatoo lij ko la ñu niiw ñuy toppatoo gàtt ndawal pour weer bi mooy toppatoo gàtt sarax waxul kenn dara ba jant so ñu jébbali si ndaw si xeer waxtaan ñi gunge woon ñëpp ñibbi góor gi jonkanti si jàdd bi déglu rek di déglu tàggee rek ba fajar xar muy déglu tàggee rek ba bër set xale bi romb ko piisama jëm ci duus bi mu ne impossible kii du waay oolu jëkkër ji mu ñëw mu ne ko ana diw mu ne ko day sangu mu ne ko bu noppee na ñëw wuy mu ñëw mu ne ko moo doom loolu def biig ci xeetu topp yàlla mu ne ko ci lan bàyyi mu ne ko wax ma rek am na lu xew balaa ma ne ko wax nga wax ma ban xeetu topp yàlla nga def biig mu ne man day biig papa biig dama am gan ko gan bi fara topp yàlla mu ne ko xalaat rek mu ne ko daal fàttaliku naa ne bi ma fayee sama lamp bay bëgg a tëdd dégg naa ku yëngu ba ma defe na xaj la ma xajji ko mu ne nit la maanaam lan la mu ne xiifa may bëgg a rey may yalwaan reer ma dindi sama kafe sama taraxlaay ga ma taraxlaay woon folaat sama tubéy dem ci wàññi la desoon ca reer ya ma kalfaanu ko jox ko dégg naa nag ba mu lekkee ba noppi mu ne yàlla nga dund fan yu toll ni pepp yi daay bi ne ko loolu fi saxe indi doom yow bar fàq nga waroon a fanaani tey waaye téere yi ne nañu sekkere ba ca nekk mooy seet buñ la yëpp nga war koo soxla nga xam ne ñi ko indi da nga yàkkamti ñu dem ñu faf demal seen bopp ba nga summeeku ba tarax laayu ku yelwaan koo xamul tax nga solaat su tubéy génn jëliwaat yëf yi di ko sarax kooku pose bu doy waar la
parce que bu ñëpp mënul la ah ñëpp parce que bu ñëpp mënul lu nga koy pourtant am na benn waay boo xam ne soxnaam dafa jotee jëkkëram ñu ñëw ñu xëxante goro bi ne ko wallahi duma la ko delloo kilifa yi dégg ko dem di ko ñaan teraanga mu ne xës naa giñ yàlla nag ne xës naa giñ daal du lañ noon naa ku giñ te gis lu gën la nga giñ na nga kaafara te def lañ la sant laay wuqisukum du leen duma mukk du leen jàppe bàkkaar mukk laawu yàlla fi lax wi ci neen fi aymaanikum ci seeni ngiñ ni ki doon wax rek ne laa wallaay ne wala bàllee wallaay kooku fa lay ismaali walakin li fi nekk yu uqisakum mu ngi leen di bugale bi maa kasabat te ngiñ ya nga xam ne fàggu na ko xulubukum seen xol nga xam ne xasdu la goo jublu giñ ko te mu wóor la ne du dëgg ci kooku lay duma ku ma duma ndax moom la ñuy wax ngiñal xamuus giñ li nga giñ bu dee dëgg te di dëgg nga giñ ko ci turu yàlla di wàññi wërsëg di gàttal fan ndéem dëgg la ndéem dëgg la bu dul dëgg nag ku la jëkk safara daf la jëkka dee wallaahu yàlla xafoorun fompaakoon bàkkaar la alimun ku lewet li ci yéexaduma ñu ngi tënji nañ tënji li la seena ñeel na jëkka ya nga astaxfirullah nañ ginnaawali li la seena ñeel na jëkka ya nga xam ne yu uluuna danañu nirale seen ndey ak seen jabar min nisaayihim ne sa jabar dootuma tëddat yow araamal naa la sama bopp kooku bu ko jëkkër waxoon tey xaale yi ñëw fab jabar ji denc tere ba suuf dañ koy muñandiku arbaata ashurin 4 mois dootuma tëdd ak ndaw si yoon na baax na sëy bi tasagul waaye nu ngi lay déglu semaine bu ne xaali oo ndaw si sangu nga biigam déedéet waa jànke woon rek mu ne dellul 1 mois 2 3 mois nag mu daal di dem tëdd ak ndaw sa une fois woo ndéem reculé na dem tëdd ak ndaw sa sëy ba continuer ndax fa inna laa xafuurun rahim su 3 mois matee tëddul 4 mois nag ñu tas sëy ba wéyin azimoo ndéem dogu nañu talaaxa fase te mooy ba ñu tëdd ba yenti weer yi mat ñu dindi ko xëy na laa yàlla sa miun dégg na wax ja alimun xam na doguy ko kooku jeex sama jabar daal bu ma la xamante dootuma tëdd ak yow bokkul ak sama jabar su ma la xamante sama ndey laa xam kooku wax jabaram dootuma tëdd ak yow kooku yoon daf ne nañ ko déglu fekk ñeenti weer su amee wenn weer tëddul ñaar ñett mu dem tëdd sëy ba wéy amul fayali soo xamee ne ñeenti weer yi mat na nag te tëddul yoon tas sëy ba wala tajalu laaxa giñ ci yàlla bu leen ko def urdatan muy gàllankooru kaay li imaanikum ci seen nar yu baax bu leen ko def gàllankoor ba an la tabaroo du ngeen def njëkk wa tattaqu ragal leen giñ lëf tax ñi di la sant lu gën loola nga bëgg a def ngiñ loola mu di sa gàllankoor bu la mën a teetere def loolu bu leen ko def wa tuslihu
bu mu tere it ngeen yéwénee bay na naa si diggante yi ñuy lëggan la nga giñoon wala yàlla samiun alimun après loolu dama ko jëloon nu dem fa mu ñemoon léegi xëy na laa samiun alimun jële wal mutalaqaatu jéeg gi ñu fase ñoom maa ngi leen di sant man yàlla ne yatarabasna nañ muñu ndiku bi anfusihinna ci ñàkk si salaasata quru'in ñetti laab jigéen buñ ko fasee te muy gis mbërëg yàlla nee na bu mu tëddatee góor ci sëy ludul dafa am ñetti weer ludul muy jigéen joo xam ne dafa biir kooku bu wasinee rek jeex na wala muy jigéen joo xam ne dootul mbërëg dañ koy waññali weer dootuñu ko waññal moom mbërëg wala jigéen jug mbërëgagul jigéen ñi ñeent lañu ku commencé gul mbërëg ak ku mbërëg ba bàyyi ak ku tolli ci mbërëg ak ku ëmb wala yu xiilu du dagan la wun na ñeel jigéen ñooñu toog ñu fase leen ak an yaktum na ñu nëbb maa la nga xam ne xalaqa dogal na ko laaw yàlla fi arhamihin na ci seen biir yi su fekkee dama dogal tuur deret mu doon mbërëg bu mu ko nëbb su ma dawalee mu ëmb yàkkamtee sëy bu mu tax mu nëbb ko in kun na ndeem nekk nañu yu'min na di gëm billaahi ci yàlla wal yawmi bés bal aaxiri ba mujj jabar jooju nag ñu fase wa ba'ulatuhunna aaqu bi raddihinna fi saalika in araadu islaa wa ba'ulatuhunna seen jëkkër yi leen fase fasem sunna aaqu ñoo gën a yeyoo bi raddihinna ci fayali leen fi saalika ci diir boobu ñu toogoon di xaar weer yi moo doon a xaar in araado ndem jëkkër ja ak bokk ya ak bokki ndaw sa nar nañu islaan bii yoon ñu sëy bu rafet ki tax ki ñu fase li fa tax ñu fase ko su la wóole ne tax nga fase ko dañul du soxlaa fàyyali waaye boo yaakaaree ne yaru na parce que boobu jara fàyyali balaa edd bee jeex demal fàyyali du noonu parce que ñett la parce que bu ñuy wax bàyyin kooku Cheikh Gassama rahmatullah ali ak gaa yi soow nañ ci lu yàgg xam naa ne nag sariya bi moo ñëw war sunna si waaye ci sunna ak bañ coow dina fi bari sëy yuñ ne dog na te dogul ndax li siiw ci sariyaatu bi mooy boo nee sa jabar ñetti buuma dox sa digganteeg moom bii dañ ko tudde buumu yàlla bii ñu tudde ko buumu rasulillah bii ñu tudde ko buumu kóllëre sa diggante ndaw si ñetti buum yooyu téye sëy soo ko ne fase naa la dagg nga benn buum fasem sunna isa talaxtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna waaw sol iddat fase naa la benn buum bi dog mu dem seen kër jàpp edd benn weer ñaari weer ndéem ku dul gis mbërëg la mbaa mu gis mbërëg benn yoon dem ci deuxième nga ñëw ne fàyyali naa la bu boobaa amul takkaat amul ba de sow yi ndax buum gi def na ñaar mu dellu si dugg si nekk nga toogaat ba mu neex la nga ne ko fase naa la benn buum nga defe de mu dem seen kër am ñaari weer ak fukki fan nga fàyyali mu ñëw bii yoon nag ne la wóor na benn buum nga defe xamal loolu balaa ngaa waxati njaaxum loolu desu fi bii yoon moom fa imsaakun bi ma'rufin rek moo fi xew aw tasrihin bi ihsaan waaw kay ñetti buum yooyu nag la gaa yi wax batta mooy nga ne ko fase naa la fase mu dog ci benn xuu boobu boo ko ne fase naa la fase mu dog sariya dana ñetti buum yu dog na mais nabi moom musula nangu loolu nag réer baa ngoog nabi musula nangu noonu Omar musu ko nangu am na ku ko def ci kanamam def na nañ ko dumate mu jëli jabar bi da ngeen di foye maanaam da ngeen di foye téere yàlla bi ti may dundandi
facilité bi yàlla def ngeen xëy bëgg koo def na ngeen nañ ko tudde ngeen bëgg koo jafeñal yombalug yàlla gi ngeen bëgg a jafeñal ba ngay tëb naan fase ndoon naa la jox leen yëpp ko jabar ji ki ko defoon jamono Omar daf ko caw lu jëli ko waaye mujj gi sariya bi dafa saxal ne ku ne sa jabar fase naa la parce que mu dog ñetti buum yëpp dog na xam nga facilité ngeen ko ndépp mais at yi ci ginnaaw bari na fi coow ci rajo bi lool fekk seex mu nga sukkandiku ci hadiisi Rasuulillaahi ak jamonoom ak jamonoy saaba yi ñii sukkandiku ci masala yi ak sariya jamono bi du noonu waaw ci fay benn guum bi bu fekkee danga ko fasa benn guum yàlla te muy jàpp edd ji matagul day ñibbisi rek toog boo xaaree nag ba edd ji jeex 3 mois yi mat wala ñetti mbërëg yi mat boo koy jëli foog alxayra gu bees am waaye baada sol ji du am soo xaaree nag ba ñetti yëpp a dog léegi mënatoo ci jot mukk lu gëneem góor takk gu wér can ko aleel ji wér tëdd moom tëdd bu wér fase ko nga doo ko mën a takkaat la hadis ba waxoon sëy ba tas na moom def na lu ñun sunna pasul bid'a la def waaye sëy bi day dal di dog ndax fa talliquhunna li iddatihinna dañu bëgg sa jabar balaa nga koo fase mu ndërëg reegal nga xool reegal bi ba mu fóot suur ba mu fóotee nag nga ba ñu tudd ak moom daal di ko ne fase naa la pour mu daal di mën a commencer départ balaa toog quelques jours bay xam seen tudd bi ngeen mujjee tudd dara dara newu ci kooku nag xaar ba tudd te xamagul ndaw si laabul mu tëb fase ko defee na fase moo xam ne bid'a la waaye yoon da koy wéyal mooy biñ doon wax rek mooy waaja ay góor gu mën a jàng te man fiq di yar jabar ji def na jabar ji fase naa la jigéen nag kenn du ko fase naa danga koy dànd ndax day tiit ndaw sa ne kabar bi sëriñ bi kay sëriñ bi def nii si gën a ko fase naa la mu ni kabar bi ci des tel sëriñ bi waaw ba mu kaw siggi mu ne ko fase naa la xam nga ñett yi jib na ndaw si xàcc loxo mu ne ko jàmbur ngay bëgg a dóor nag daal di pare mooy pour fayu parce que pes yi mu doon pes yëpp jëkkër la pes léegi nag say bir jeex na bi mu ko ne fase naa la mu toj kaawar gi ma ne fase naa la mu toj kaawar gi ma ne fase naa la mu toj kaawar gi mu wax bu ñetteel mu xàcc mu ne ko attention jàmbur ngay dóor te ku dóor jàmbur ba fayu dara ñu dem de li tolloog nag demal seen kër rek yaa fi fanaan nag téyewu malaat buntu kër gi kenn tëju ko yooyu yëpp dara du ci fase ndax sari u talaax dafa am ak kinaayatu talaaxi rek la yoon di topp nit mais boo nee seen ba sa jabar boo fi fanaanee yow la neex mu dem seen kër nga ne fase gu ma ko woon yoon du la mën a taqal benn fase mais boo ko ne fase naa la mu dem seen kër nga ne ko fase gu ma woon foog yoon danaa la foog benn tabbi ndax kinaayatu dafa am ak sariatu talaaxi moo di taa tànk ak laama xafara ci arab bu dee olof nag mooy faa ak siin fase bu fase tuddibee daal kooku la ñuy wax sariatu talaax dootul kinaaya dégg nga
su fekkee arab nga nag moo di baatu talaax waaja noonu soxnaam yow sonnal nga mën nga defe ne néeguma laa wëcc léegi ma noppal la gis nga bant bii ci digg kër gi boo ko buddee rek fase naa la ndaw si ne ko bant bii mu ne waaw mu ne waaye alhamdulilah waaye nag bi mu ko waxee mu ngi koy xool nii ba xam ndaw si dina ci defam di mu xam ne ndaw si ci bant bi la jëm mu jug ndaw su gestu seen waa ji jóg ndaw si waxu tànk yu foor waa ji daw waajee ko dax daw jëkk ko ca bant ba nag buddi ko nag gàddu ko daf ko noonu boo ko demee ndaw si di ko wër nag pour dama ko ñuy wër di wër kër gu ne waa ji dugg ndaw si tax ak ba mu fekk teen bu xóot mu ne ko ca sawax ñoom kenn du leen wax dara ne boo ko defee ma fasal bu dul dëgg du fekk sax mu di dëgg ci ñoom mais foog ñu defe ko foog ñu def ko su ko defee nag njaaxum dal di am waxewuma ko woon noonu naruma ci woon loolu jubluwuma ci loolu booy xuloo daal lu mu métti métti bul tudde ndéem olof nga faa ak siin bu fekkee sax da nga am fas bul ne xale yi ndax fas wi naam na du ci dëgg rek ne la yaa ko waxoon dégg nga bisimilah lu ngeen teg wala bu onlutu woon na jëkkër yooyu fase ñaari buum yooyu te dogagul aaqu ñoo gën a placé di raddiin na ci jëliwaat indi ci kër gi du dëgg waaw boo ko déggee kat in arado ndem goro ya ak jëkkër jàng ndaw sa bëgg nañu islaan marché ci yoon wala wul na ñeel na jëkkër yi wala wul na ñeel na jabar yi ci jëkkër yi mis la si kem la nga xam ne ci daraja alayhin na war na leen ci àq jigéen ñi amee nañu góor ñi teraanga góor ñi amee nañu jigéen ñi teraanga bul defe ne jigéen ñi rekk ñoo gàddul góor ñi teraanga wala wun naa ñeel na jigéen ñi ci seen loo si jëkkër mis la si kem teraanga ja nga xam ne alayhin na war na leen ci seen jëkk bil ma'ruf ci ànd rafet ak àndaale waaw maanaam yaay joxe sondeel yaay joxe diwlin du dëgg waaye ndaw say bale moom itam dëgg-dëgg mooy fóot moo war a taal cuuraay waaye nag wala rijaay li ñeen ne góor ñi darajaatun ëpp sañ-sañ alayhinna ci ñoom li góor gi sañ jigéen ñi waru ko sañ ci sëy bi ngir li góor gi gàddu jigéen ji gàdduwu ko da ngay am fukki dërëm mu am fukki dërëm mu xëy fas bosam laaj la dépense nga joxe sa bos dëgg wala yàlla asiisun aji not la gu kenn dul notanteeg moom ak yi moom ñu ngi ci biir fiq la ñuy jàng piir atalaaxu passé ni nga xam ne manes na ko fayali boo ko déggee marrataani ñaari yoon lay doon benn ba ci ñaar bu nawee bu ñettee nag fa imsaakun téye nag bul bàyyeeti bi maarufun ci nangoo yenu lool aw tasri'un na la nga bàyyi bi isaanin ci tëj ci gémmiñ léegi daal ndaw sàngi ñaari yëf rek ay marché nangul mu toog nga tudd mu war la nga muñ lor yi mbaa nga bàyyi ko te tëj sa gémmiñ bañ a nettali daal waaw fa imsaakun téye ànd ak nangu lool te ñemeñ ko aw tasri'in wala nga bàyyi te tëj sa gémmiñ bañ a nettali benn ayib waaye ndaw soosu ni mu aaye ci dund si xaw na maa rëy dem ci penc ma di ko wax kooku yoon bëggu ko ni nga nekk woon dafa am ku baax ku ñuy wax ne dafa takk ku jigéen fere ci lu bare bari ñu jébbal ko mu fekk ndaw si du jigéen mu nekk xunsa mu yeb koog alal yëpp delloo koy wéjur ndaw sa toog fa diir bu ñu foog ne bu fekkoon sëy ne war na ko edd keneen takk ko ñu jébbal ko kooku tëdd moom fekk muy xunsa waaye kooku ëpp man ku jëkk ko oolu ji docteur bi xool ko na ko buñ ko opéré rek mu nekk jigéen mu fay ko mu opéré ko ba ndaw si wér di jigéen kere ba mu wéree ba ñibbi si ci kër gi takk bagaasam waa ji ne ko looy def mu ne ko ñibbi
ñibbi fan ci sama jëkkër ji jëkk ji comment sa jëkkër ji jëkk ji yow sa jëkkër ji jëkk ji takk la